tey dañ ñëw si jàngoro Kajoor muy hémorroïde mu nekk lu doy waar nag ndax xam nga buñ nee hémorroïde rek nit ñi dem si suufu nit buñ nee hémorroïde nit ñi dem xel yi dem sa seere buñ ko tuddee it xel yi dem si dem douche muy nàcc dem douche muy metti mu ne na loo xamante ni li koy sabab bari na mais ndono bi moo ëpp ñi ko am ñu si bëri dañ ko doon seen waajur muy si côté ku góor ki wala côté ku jigéen li ñuy wax veine nag muy raakol boobu nga xam ni rectum lu ñuy wax raakol yi ñuy wax rectum muy raakol boobu nga xam ne moo jiitu fi ngay demee dus muy anus bi sidit yi sa nekk ñu leen di tuddee veine ñooy ubbeeku ñooy yaabeeku su ko defee deret ji dafa taaju dafa dajaloo loolu mooy waral yoon wi di xat loolu indi seere bi moo ñu lay wax ni boo ko amee del wàññi xorom ndax xorom si dafay xëcc ndox mi si deret ji dafay yokk même taaju boobu deret ji taaju bu ko defee dafay yokk seere bi kon boo ko amee da ngay wàññi consommation sel muy xorom bàyyi aussi wàññi pat yi bu baax surtout li am gluten bu ñu nee pat nag ceeb taxul ñuy wax boo amee mën nga lekk ceeb mais li nga war a moytu mooy mburu mi nga war a wàññi mburu mi du mel ni ay pain au lait yu mel ni yeneen yi nga xam ni ay macaroni vermicelle spaghetti yooyu da nga koy wàññi bu baax ndax pat la mais liy tax nit di seere amul ci ceeb muy gluten bi ñu sóoraale ko bu baax dina am nag loo xamante ni noonu lay feeñe muy sa suuf di xasan dañuy démangeaison wala ay heure day ànd ak examen moo tax ñiy faju jàngoro Kajoor dañ ci war a boole toujours garabu kurabët ñuy gaawal traitement bi di nga mel da nga am pression sa suuf gi diis soo ko faju bu yàggee da ngay dem ba booy dem du ginnaaw gi di génn soo paree da ngay obligé pousse ko mu dellu wala mu dellu boppam sooy forcé bu yàggee mën na ay fissure ay dagg-dagg si wet gi kon forcé bi gënul moo tax ñu ne booy dem dus bàyyil ba saf ndax ñu toog fa dinaa la moom yokk coono la rek bàyyil ba saf soog a dem na indi saignement léeg-léeg muy saignement ay nàcc mais ñun moytu nag di jaawale hémorroïde ak fistule anal infection la lu mel ni bouton lay def ne si côté gi lay nekk fi nga dem du si wet gi lay nekk bokkul ak hémorroïde ba léegi hémorroïde moom ginnaaw gi mooy génn léegi dañ koy jaawale ak hémorroïde externe fistule infection la lu mel ni putantaan wala taab lay def wala def si wet gi day génn moom du delluwaat benn place lay taxaw ñu bëri dañ koy jaawale même si fajkat yi ñu bëri xamuñu ko dañ koy jaawale moo tax léegi nga am soccet ñu lay muy fistule boobu ñu lay faj hémorroïde doo wér ndax lañ lay faj ak li la dal bokkul ñu bàyyi si xel bu baax a baax lekk yi nag nañuy privilégier légumes yi ak fruits yi bu baax a baax soo koy jël yàlla mën a dimbali nga am jàmm te moytu soow baaxu si hémorroïde moytu café baaxu si moytu meew baaxu si moytu yàpp duuf baaxu si yàpp ginaar bay gën a oyof kon soo bëggee lii ngay traité gaaw wér da ngay wàññi yooyu boo ko mënta bàyyi dim njóobeen nga wàññi ko ndax njóobeen moom ko bëgg a terew yàpp coono ngay indi rek li koy favoriser nag bokk na toogaay bu yàgg ak une vie sédentaire koo xamante ne bu toogee daal dafay yendu fi mu toog te du jóg du def benn activité loolu day waral lekk gi souvent di taaju dañuy indi seere bu yàggee mooy jur hémorroïde boobu moo koy favoriser bari na nag ñu am hémorroïde dañuy seere bu yàgg fekk amaal nañ feebaru res te xamuñu ko moo tax boo dee seere rek war ngay vérifier res bi ndax amul benn problème ndax dafay yokk toujours coono res bi dafay yokk liggéeyu res bi li leen tegtal na comme traitement tey ginnaaw bi nga jëlee bu génnee moom dañuy wax rek même bu génnul sax mën nga jël sunguf nem la jaxase ko karité di ko def suppositoire di ko def sa ginnaaw booy tëdd loolu da koy gaaw a wéral ba noppi na nga wut sungufu lay dur ak njàndam jaxase ko saa yoo lekki nga tibb ko dum ndaw ba mu rasé def si genn wàll kaas ndox bu tàng yëngal bàyyi moom tey nga segg naan si kàttanu yàlla boo koy def bu yàggee ni nga tàggoog lii di hémorroïde muy jàngoro Kajoor question yi ñaar la ku njëkki daal ndoxum siti lay laaj siti moom xam naa ne sonal na Sénégal yi mais siti bu mbër boobu mënta faj leneen du ko faj wutal mbër boobu xob yi sa loxo ba mu fees
nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo si kàttanu yàlla di nga wér ndax mbër boobu moom non seulement day faj siti mais baax na si doole góor aussi te baax na si wàcc suukar day faj jabet kon nit ñi mën si bàyyi xel bu baax a baax a baax. question bu mujj bi kii daal nee na coono fatiguement lay laaj bu si baax wutal limon ak lem boo ko day jël si kàttanu yàlla mën na dimbali loolu wàññi ko boo jëlee ñetti doomu limon rek nal ko si kaas jël ko lem def si boo xëyee nga jël ko mu jiitu sa biir wala boo ndekkee teg ko si mooy gën. xasum wen ak xasum looro aussi wen ak looro boo ko amee bu ne ñetti xaas rek nga baxal ko si litre ndox ba mu ñor nga koy naan par kaasu ataaya boo ndekkee boo añee boo ree na li dimbali tey di noppalu liggéey bu ne dafa laaj repos nit ko war naa am lu bon benn bis si semaine wax na nga koy yendoo nelaw waaw loolu moom fokk situation boobu nit ñi di ko créé di fàttali teel a tëdd aussi booy teelee da ngay teel a tëdd ba ñamal ni man mi nga xam ne noctambule la waaw man moom def naa ni si coono laay noppaloo man bu ma noppaloo rek sonn waaw coono laay noppaloo waaw yàlla bu ma liggéeyee ba toog bu ma reposé si laay sonn mais tant que maa ngi liggéey du ma rek coono waaye du tee nag ñi ko tàmmul di noppaloo ñu leen tàggu fii